أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki julli ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen màggal di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk di weeru gàmm ba taxoon na ñu jukki woon benn ci xasiiday Cheikh Ahmadou Bamba yi muy xasiida goo xamante ni mi ngi ko taalifee ci salaatu ala nabi gi ñuy wax allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim muy salaatu ala nabi bu ñuy woowee ci wàllu asraar salaatul xafiz ndax boo xoolee ci wàllu adat salaatu gi day dëppoo juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett 898 muy salaatu ala nabi boo xamante ni day tolloog turu yàlla wu ñu woowee xafiz yaa xafiz di juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ci lim di 898 turu yàlla wu màgg woowu la mooy firi aji wattu ji aji aare ji aji sàmm gi aji yiir ji su boroom bi nga xamante ni mooy wattu te lépp lu mu wattu mu aaru te du yàqu kon nag xasiida gi di xasiida gu baatine di xasiida ak ñaan ba taxaw na lenn ci mbokk yu sàkk woon ñu gën cee defi leeral ginnaaw bi ñu ko tasaaree ci mbind mbokk yu sàkkuwaat fu ne ci àdduna bi di ñu bind ak di ñu woo ngir ñu def ko ak audio ndax mooy gën a leer ci ñoom mbind mi da leen di xaw a lënt muy ak ñaan gi nag mag ñi daanañ ko aaroo aar ci seen kër aar ci seen njaboot ak seen alal bis ba bis bi delsi muy ñaan goo xamante ni bis boo ko def baax na waaye taamu nañ ku ko def weeru gàmm ci biir weeru yi taamu nañ guddig dibéer gi njëkk ci biir weeru maanaam mu mel ni dibéer gi ñu jub nga xam ne dafa tool moo ci gën dibéer gu tool mooy dibéer goo xamante ni day impair lu mel ni dibéer gi ñu jub nga xam ne mooy juróom-ñaareelu fan ci weeru gàmmu wi guddik samedi gi lañ koy def boo ko mënee it bis bu guddi boo ko defee baax na waaye dañ ko cee taamu ndax suñu boroom bi muy bind àdduna ci juróom-ñaari fan sapan ayam bisub dibéer la ko tàmbali muy bisub doorte bis boo xamante ni lépp loo ci tàmbali suñu boroom mën na koo barkeel te boo gëstoo yi ci wàllu baatin mag ñi bari na loo xamante ni buñ koy door bisu guddik dibéer gu tool ci lañ koy def ñaan gi mooy ginnaaw boo jullee tey farata ba noppi guddik dibéer bu njëkk ci weeru gàmmu te tool nga julli ñeenti ràkka yi naafila boo defee ñaari ràkk yu njëkk yi da ngay sëlmal defaat yeneen ñaari ràkk yi rakka bu njëkk bi ginnaaw fatiha da ngay def fukki ayatul kursi ñaareelu rakka bi ginnaaw fatiha nga def ñaar fukki ayatul kursi daal di sëlmal ñetteelu rakka bi ginnaaw fatiha nga def fanweeri ayatul kursi ñeenteelu rakka bi ginnaaw fatiha nga def ñeent fukki ayatul kursi daal di sëlmal lépp tolloog téeméeri ayatul kursi
ndax booy jàng aayatu kursi yi boo seetloo ba àggee ci wala yauduhu xifduhuma googu tur yàlla wi di xafiis moom la dëppoo muy aji wattu ji boo sëlmalee kon ci benn jotaay bi da ngay jël sa kurus zikar ya xafiis juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett di 898 ginnaaw boo defee juróom-ñetti téeméer da ngay def juróom-ñeent fukk def juróom-ñett da ngay def 800 def 90 def 8 boo noppee zikr salaatu ala nabi gi di allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim moom it juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett maanaam 898 boo defee juróom-ñetti téeméer def juróom-ñeent fukk teg ci juróom-ñett maanaam da ngay def 800 def 90 def 8 boo noppee tëjee ko xasiida gi ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon ñaanee ko daa di ñaan sunu borom aar la ba keroog bis bi del si darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ képp ku ko def sunu borom dana la booleeg malaaka yu lay sàmm di la yiir di la wattu yaag sa njaboota sa alal ci leerug yonente bi lu ko dalee bis bi nga ko defee ba bis bi del siwaat ci déwén ba tey wax nañ ni képp ku ko defit ci benn jotaay te waxoo juumu sa njàpp tojul boo tëddee sax suñ borom dana la won ab sarax boo xamante ni mooy sa saraxu rawxaan boo xamante ni mooy defar say mbir ñaare sax képp ku mbir mu lënt jàpp wala képp ku ne si jafe-jafe wala képp koo xamante ni mbir da la gàllankoor ak lu mën a doon moo xam ne rab la wala seytaane la ñaare boo ko dee def da nga juum wala nit yàqal la wala sa njàpp toj su boobaa tamit da ngay tàmbaliwaat defaat ba keroog muy mën a sotti bu dee dis na ci yow it mënoo ko wala sa alxuraan demeewul noonu mën ngaa wut nit ku sell seral xolam mu defal la ko yéene la si yéene si sa njaboot kon loolu lenn la ci mbooti xasiide gii ni allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim muy xasiidak ñaan di xasiida bu bari njariñ di xasiidak muslaay seen mbokku taalibe Sëriñ Fàllu Kan doon nañ ci defal ay gëstu ak i leeral ginnaaw ba bi ko ay ndaw sàkkoo ci bitim réew ak ci biir dëkk bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu